Assalamualaikum. Alaaji Sukulu. maaleykum salaam. Suluhu nga ami nga na nga defu. chef de quartier xoolal bu ma waxaat mon ami de du ma sa nami. Hey, Alaaji Suluhu lan moo xew? xamoo lan la. Déedéet man kamu ni lan la de. loo may doyee. Jomaay Sonko problème mu xanaa yëguli Jomaay moo nekk Sonko Sonko nekkatuli Jomaay. xool ko mu naan Jomaay ak Sonko loolu indi wala fii laa la wax. chaque ajuma xam nga ni ceebu jën Penda Mbaye la ñu may toggal avec du soul et de la bëgg dans les côtés loolu moo la fi indi. defal ndànki Sulukulu. man yàlla kamu ne ceebu jën Penda Mbaye ak Umu Mbaye umul man fii. waa léegi kon pourquoi vendredi ba vendredi nga fii ñëw. parce que dangaa xam ni chaque vendredi ceebu jën la ñu may toggal sama kër moom lay añee avant may dem juma. Alaaji Sukulu bu nu waxul loolu yow tamit suma karit nga. man rusina sax rusina yàlla kam ne yow nga rusuloo yi man rusina. xoolal yow rusa góode ak sa biiru lekkatu suuf bi. le vendredi passé foo añee chef de quartier. man fii la añee si kër gi. vendredi bële ci topp nag fan nga añee. tamit fii la añile. waa ba pare nga ni Sonko ak Jomaay moo la fi indi. ceebu jën moo la fi indi nangul. waa garaawul yow nga wax dëgg man ceebu jën vendredi bu ajaa bi mu indi manu fii. bu wekk la wala bu konk. jarul neexal de jarul neexal. tey doo fi añee. saa yoo fi añee duma suur. yow ay dànku mbër nga yor. Suluhu ngir yàlla bàyyil ma añi fii tey ma la ko ñaan prochain vendredi man du ñëw fii. chef de quartier xoolal bu ma fonto dama lay karaate de. génnal fii gaawal ak sa biiru xibon bi génnal ya dama lay xool dama lay pes de.